boo gisee mag ñi daan wax métier avocat baaxul taxawaayu maître El Hadj Diouf moo tax te dinaa ci ñëw waaye daanañ wax aussi politique baaxul li tax ñi ko daan wax kaawu Moustapha Diakhaté moo tax boo gisee nag li xew dangay xam ni mag ñi ci benn côté am nañu raison ci yenn yi ndax bu fekkee da nga nekk ab politicien te doo wax nit ñi dëgg comme bu njëkk ba nga xam ni boo mësaan a dégg politicien rek égal ay wuruj ay wax lu dul dëgg diggaate yoo xam ni naroo ko def moo tax mag ñi nga xam ni ñoom ci ngor ak sàmm seen kàddu lañ leen yare woon te ñu si daan yar njaboot gi te ñu mësaan a gis yenn ci politiciens yi daan doxee noonu nenn ni moo tax ñu doon wax politique baaxul mais politique moo dara new ci ndax mooy fexe ba am légitimité populaire waaye am programme boo mën a doxalee buñ la joxee nga jiite réew comme ni ko waa Pastef defee ndax ñoom dañoo ñëw révolutionner lu bari delloowaat buum sa boy ba ndax politique bu sen ñi ngi ko gëjee gis ci jamono yi Mamadou Dia nga xam ni moom dafa taxawoon ngir askan wi ak programme bu leer waaye gis ngeen ni mu mujjee parce que dafa am benn système bu ñu fi doon installé tubaab bi jiital Senghor mu def liñ ci def ñu tuumaal ko tooñ ko jàpp ko tëj ko looloo tax mag ñi bokkoon na ci li tax ñu doon wax politique baaxul waaye gis nga li jot de Senghor à maintenant li tax mag ñi amoon dëgg ci politique politicienne baaxul mooy diggante boobu ak 2024 imaginez li fi jot a xew lépp ci ay ñaawteef ak ay wax yu dul dëgg ak ay digaate kon da ngay mën a wax ni mag ñi kat wax nañ dëgg waaye boo gisee ñu doon wax métier avocat baaxul le cas de El Hadj Diouf taxawaayam moo tax waaye képp koo xam ne am nga métier avocat wala nga nekk magistrat ça dépend ngay doxal yoon tënku ci kenn du wax ni yow sa métier mu doy waar la mag ñi duñ ko wax li tax nag maître El Hadj Diouf taxawaayam moo tax ñuy wax ni métier boobu baaxul waaye duñ ko généraliser ndax ku tënku ci règle yi rek vraiment dangay wàccoo ak yoon waaye wàccoo say client ak sénégalais yi Moustapha Diakhaté li mu def moom la maître El Hadj Diouf def démb biñ koy interviewé moom dafa ciblé waa Pastef ne kenn du leen tudd kenn du leen taas ndax ku ko def procureur woolu la te procureur dafay nekkal askan wi askan woowee nga xam ni nag ñoo majorité bi ñoo jël seen baat jox ko régime bii ci ñaari élection yi ñuy génn kon kay ñoom wax nañu ki ñu bëgg mu jiite leen bu fekkee nag ñoom loolu neexu leen ba ñu dajale ñëpp Moustapha Diakhaté dajale ñooñu ñëpp ñuy jox baat réew njiitu réew mi ak gouvernement am saaga leen yoon woo ko teg ko ay daan loolu leçon la war a nekk ci képp ku mu mën a doon ci Sénégal même boo àndul ak ñoom muñal wala booy wax dara ci autorité yi na nga toog ci sa ruq nga wax li ngay wax nga xam ni doo génn ci penc bi di ko wax donte kenn amul unanimité waaye procureur dafay nekkal askan wi waaye nekkal fii état bi waaw waaye taxul ñuy bëtti sart yi de déedéet ñoom yoon nañuy doxal kon maître El Hadj Diouf ba mu commencé wax am ku ko weddi daa wàññeekuwaat moom ci boppam saagawaat waa Pastef te loolu procureur ci boppam war na kaa woolu wala ordre des avocats woolu ko
wax ak moom parce que nag li mu def di yoon de ndax fii wax dëgg yàlla baat yi muy yëkkati di ko teg ci doomu aadama yi loolu moom kenn du ko nangu. bu ñu bañee nag ëllëg dara am na ordre des avocats wax ak maître El Hadji Diouf waaye procureur aussi na wax ak ñoom ndax réew mi ñoo ko bokk. ñi fi nekk dañ fee ñëw pour liggéeyal askan wi defuñu ko pour seen bopp ak seeni waa Pastef kese sénégalais yi la ñuy liggéeyal. nation kenn du leen boole saaga ba pare di ko taf benn parti boo xam ni boo leen dee wàññi daanaka seen pourcentage bariwul ci réew mi waaye comme dañoo nekk ci état bu organisé boo bëggee jiite réew mi da ngay nekk ci benn organisation wala boog même bu dee yow kese la ñu laaj la li ñu lay laaj nga matal ko bu la réew mi joxee bopp yow téye légitime. te ñii nag ñi fi nekk dañoo am parti bu organisé wu yàlla def ci am ndaje ñu waxtaan ba juboo ñu jiital bopp réew mi président Diomaye. maintenant nag bu fi kenn ñëwee di saaga peuple boobu ak ñi nga xam ne ñoo jiite du yoon. dañ leen a war a wàññiwaat ñu dellu ginnaaw ci seen position ak seen kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy fësal ci ñëpp di ko dégg. moo tax ma ne naa yëkkati sama kàddu. maître El Hadji Diouf moom ku ñu war a xoolaat ay mbiram la te ñooñu mu bokkal métier mi muy ordre des avocats war nañoo wax ak ñoom.